kon mbokk internet yi ñu ngi nuyu bu baax a baax ak foo leen mën a nekk si àddina rek yéen ñaanal jàmm di ko sàkku ci di nuyu Père Mbow ak Lirou Diane bu ñu leen nuyu yaakaar naa am nañu ko jëwaay yëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen mel ni que nag liggéey bi metti la mais c'est le risque du métier c'est normal di nuyu le grand champion Sa Thiès yaakaar naa tey yaa ngi jëm ci sa combat tey di mercredi suba la alxames àjjuma samedi dimanche man na ne ñetti fan moo def sa diggante ak Sa Thiès ginnaaw bu ñu nuyu jaar na ñaanal la jàmm sa diggante ak Zarko di moins maa ngi jégalu yaa ngi Zarko dimanche bu ñu nuyu ñaanal la jàmm tey ñu ngi la fekk golf kàddu yi nga xam ne ni moom ngay yëkkati jëmale ko ci population Guédiawaye balaa ñu dugg en 100% ci combat bi Salif asalaamaaleykum wa rahmatulah ma bàyyi laa internet ak waa Guédiawaye. waaw dañu seetlu ne daal dañu ci di sant suñu waay bu jógee ci kanam ñu ko ñu caay fi ñu lañ caay fi kanam li ko doon taal ci tam yàlla ñu ko tëjee balaa maa tàmbali nag dafa amoon fan yii si wàllu bi ñu defal man ak sama adversaire wax ci engagement Sénégalais yi ñu koy gis ne loo xamante ni man d'accord naa ci di ci wax nag lépp loo xamante ni man en personne dama cee wax ci lu waxul maa ngi koy jégalu Sénégalais yëpp parce que ndaw laa nit laa damay jéem maa ngi koy jégalu baax a baax mais tamit maa ngi nuyu bu baax suñu papa suñu waajur suñu kilifa di Lirou Diane ndax amuñu fayam wax dëgg yàlla Père Diaw mais ñoom ñoo xam ne ak autorité yi nga xamante ni ñoo fi yàgg di taxaw di sonal di leen jégalu tamit li fi amoon sànq xam naa ngelaw lu weex moom naan ngeen ci waaye ñu ngi koy jégalu te xam ne situation moo mel noonu parce que li ñu fekk ci ngoon la fa bëri ñu ngi nuyu ñëpp nag waaye di wax nag man moom amoo lu may wax tey question yi ngeen ma war a wax sax ñii ni ñoo ko war a répondre ndax ñoom ñoo xam ne ñu liggéey ñoom ñoo may teg li ñu war a defal ma ànd ci ak ñoom d'accord ñoom mais am nañu yaakaar ni gën nañu pare nañu def leen ko wax moom daanaka waaw. man moom benn question rek naa lay laaj après ma jox Modou Anta après bu ci amaat question bi ma lay laaj mooy Sa Thiès bi ma gisoon man ci premier signature ak Sa Thiès bi ma gis say man Babacar daa mel ni ak wuute am na ci dafa mel ni premier face to face ba ci la Sa Thiès yore woon poids ci la gënoon a diis mais tey Sa Thiès bi ma gis dafa mel ni bu suubul boo xam ne dafa gaaw gis naa la nga daw ay courses yu méttee métti sànq lan nga liggéey ci diggante bi ñu naan ma macha allah xam naa man du ma ko catu boo bëggee dégg dëgg Lirou Diane man moom seen am donc laa yëg ak ma bonte non xam nga léegi Salif waaw te moom ñoo bokk Real maa ko mën Zarko ñoo bokk Real Salif diggante premier face to face ak deuxième bi ak tey lan nga fi dolliwaat ci wàllum liggéey ba tax tey nii nga mel ko parce que man gis naa ne soppeeku nga ci wàllu poids ak bu dee da nga dindi poids da nga wàññi poids lan nga ci jublu ak lu tax nga def ko. waaw lu tax ma def ko mooy amee kilifa ndax avant combat bi taxaw dama jëloon poids bu may rentré yàlla def mu taxaw ci biir parce que mu daal 3 mois la taxaw ci mois boobu nag sama staff ak sama encadrement ak ñëpp ñoo xamante ne ñoo bokk ci école de Balla Gaye bi yëpp ak waa olympique ñoo toog ñu ne ma nombre de poids bi lañu soxla pour combat bi nga bëri li mu mel nii gannaaw yàlla di yóbbu école de Balla Gaye la ci olympique ak samay nit yoo xamante ni man xam nañ ñoom xam nañu xam nga ak suñu waa ji nga xamante ni dañu ne semaine bi la ñëw tegaat ñu yeneen coono yu bokkul ak yu ñu doon am na solo lamb nag maa ngi lay bëgg bu baax a baax. waaw salaamaaleykum jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu Salif sama première question mooy que 2011 ak 2025 lan moo xew ci diggante bi lan moo wuute ci diggante bi sa diggante ak adversaire bi. maa ngi doon Asia Ngolo man maa ngi doon grand ñu ngi doon Paa ñu ngi compétir combat yi différent man maa ngi bëri sama mbir di bëri ñu ma may sens moom mi ngi bëri ak ñu ko may sens ñu ngi bëri xeex booy loolu dong la yàlla moo ñu bàyyi ci jàmm ñu compétir di kontaan. lan moo wutale Sa Thiès ak Diène Kaïré ak Ada Fass ak Niang Bou parce que dañuy gis chaque jour da nga naan koy ñi nga doon képp ak man du ñu benn ak Gris Bordeaux lan moo la wutale yow. combat bu njëkk bi la waroon na ah. combat bu njëkk bi da koy wane xam nga adversaire moom boo comparé moom ak Gris nit mu ngi doon bëri mu ngeen a tolloo doole mu ngeen a tolloo si bu ngeen bëri waaye ñu bëri moom loolu lay différence. 2022 ak léegi moom lu mu mës a dig presse bi def na ko mooy 19h 20h tout à coup sama kër rek ngeen di ñibbi. waaw da ko wax nee na 19h teel a yeewu xaw ma xam naa teel a yeewu teel a ne sax teel a ñibbi teel a commentaire daa fàtte teel a daal man xam nga gëmul daal waaw man nag
soobee yàlla na teel a ñëw teel a tuus teel a daanu teel a ñibbi ndax sax ngeen mën a am jàmm. loolu daal laa moo ko ci xandi ndax nit moom booy wax dara na nga fexe mataloo ci li nga gëm nag waaw man li ma gëm dinaa ko doon. ok li nga dale woon ci kaw Reug Reug dale ko ci kaw Moussa Ndoye est-ce que di nga ko dal ci kaw Zarko. Moussa Ndoye moo gën a njaxlaf si Zarko. Reug Reug moo ëpp doole moo ëpp lépp dañ ko fekk xam parce que ci moom c'est 40 ans kay waaw booy man ak booy yi ma leen bëri duñu ës bokkul jamais koo xamante ni moom balaa daal moom foog mu téye mu xool ay pexe lay daal man daal mooy pexe de man teg loo bañ moom laa lay def loolu mooy suñu différence. lan moo tax naw leen te amul sa diggante ak moom. loolu du ñàkk naw leen moom laa chaque fois des fois rek maa ko mos a dañuy bëri lan ngeen ma dama du wax nangam parce que jikko jooju la ma wax moom laa ko fay moom nag moo andi jikko ji ma fay ko ko man maa nekk ni koo xamante ne nu ma ñëwee mën nga ma ca fekk saa naa dina ma wax dëgg yàlla même loo yaroo mu ñëw ànd ak yow ci yar bi boo réewee nag ma ñëw mën na ne réew daa mu njëriñ. ok Sénégalais yëpp foofu laay jeexle keroog sorti pour Gueweul bi sax après def na démb ban Tamba mu ne Sa Thiès jéggal naa ko Modou Mbaye aussi tamit noonu mais est-ce que bi nga delloo sa kër seetaanaat image yi nee nga kii du man. man la kay man la te ma ñibbee sama kër maa ngi tudd Salif Sakho toog su may dem làmb ja Sa Thiès laa tudd c'est-à-dire que mënoo xëy chaque jour di def lu lay nawloo léeg-léeg il faut nga def lu lay xeebee terew laa doon yow ki nga doon man xam naa ko ma doon maa la lu gën a tudd Modou Mbaye xamante nañu bu baax ba mu jeexee ci guddi gi leen déggante sëkk nañu saaga sëkk nañu tamalante sëkk nañu dikkalante samay nit lay fréquenté te man sama jëmm ji moo tax ma xam leen bu ma neexoon su ma amee samay nit ma siis leen ci côté boobu mais dama am cofeel ci moom mu am cofeel ci man képp ku ci wax mu wax ci lu baax beneen bi ci des buur sama paa la sama mag la waaw sama kilifa la bu fekkente ne damaa wax loo xamante ne moom li dee gis leneen maa ngi koy jégalu parce que tamit nit lañu man jublu moo tax saaga ko man musuma jublu di dugg ci loo xamante ne dañ koy yàq wala dañ koy xeeb wala mooy loolu mais dafa fekk damaa bëgg a yàq paa bi bu ko defee xam nga le 22 comme ñaari 2 la ma ñaf ko ñaari 2 yi ñu ñëw. loolu nag day dépendre xam naa ne moom day yor ji mais comment bi bu fekkee yor la dama dina gaaw sàcc la. mais Sa Thiès yaa ngi naan day yor te yow ku ne xam na ne bu àdduna suflee ci kaw mbër mi nga jëm est-ce que Zarko boo demee ci kawam bii yoon parce que mu doon da wax na la ko sax te yow jàpp nga ne la amul 2011 ak tey soppeeku amul mais Zarko mi ñu gis 6 victoires yi mu teglante boo xoolee amu ko ci cëfar donte signature yàlla yooyu dina ko ci def mais bu ñëwee ci géew bi technique ak bëre lay teg ba daan est-ce que loolu yaa ngi ciy rendre compte wala yow da nga yaakaar ne même Zarko bi moo fi nekk ba tey. waaw même Zarko bi moo fi nekk ba tey kon naa leen xool ko naan indi loolu ko ci boppam mais même Zarko bi bëri la moom laa bëri dama ne man mooy sàmm bu sonn def ko yomb nga war maa daal balaa nga maa daal fa ngay xalaatee pour ma daal la yow. maanaam jekkali di bëri. man mooy sën mbër damay def sama erreur xel bi nga am pour daan ma balaa moo sotti man am naa xelu góor bi ci kenn nu may génnee daan la keneen bëri dafa yéex na gaawul. daa yéex dafa yéex combat bi dafa la mën a may boo ko gañee. ah combat bi lu la mën a may boo ko gañee. lu ma may dara. ah déedéet da nga ko daanal lay wax. lu mu la mën a xëy mais dama koy sant yàlla. lu mu la mën a xëy lu bëri. boo ko ñàkkee. waaw. ok. ngeen baal ma loolu baa ngi demee ñu baal ma loolu moo di paase. Serigne anamu Serigne. Salif ban Sa Thiès ba mu dugg fii. ban Sa Thiès lañ mën a xaar le 22 diggante ak Zarko bu am jom am fula am fayda ba gën koo bëgg combat bi xam lu ma ci rek ak xam ne fu ma jëme ak li ma xañ loolu dong laa xam moom boo ko lancé message pour la xam ne combat bi mu mel ni danaa ma say supporter ay bor te le 22 bi dañ la ciy sës tout à bor boobu moom laa koy jàppe chaque jour mais ñoom nee na jàppe nañu ko mais l'essentiel yàlla
mooy may ndam yàlla rek moo mën maa ngi ñaan yàlla moo mën ndam. gars yi nee nañ lamb daa wóor Sa Thiès suñu signature wul bëri noonu. non signature bu ko comparé ak lamb sax sax bu dem lamb dëgg mën ngaa wax sa xalaat mais lu mu bon bu ñu demee fee ku ne sa doom sa doom ko góor da ngaa am koy góor am koy laaj qualité bëre yi aussi dinañ ci dellu si parce que gis nañ ni mu daane Ada Fass ni mu daane Diène ak Niang ak Gris Bordeaux bokk est-ce que qualité bëre yooyu aussi tamit gënoon qualité bëre yu la jaaxal yow yu la mën a jaaxal ci biir yow sama tànk bi yëpp ay góor la dafa dañ ma pàdd suñu ma woowee man pàdd daa ma ay kal daal sama papa daa koy kal père waaw kon man ma bàyyee kal gisee na leen ko leen bëri ñoo bokkul combat bi naa bañ a gaaw mais dafa am lu ci man de en tout cas amateur yi nee nañ combat bu gaaw lañ leen a gis waaw mun naa nekk parce que ñoom li ñu combatté parce que ñoom li ñu waxtaanee rek man dinaa ko xam seen i réunion seen i pexe yëpp billaay dafa nekk sama bopp billaay wallaay am jaay joxal Diop yéen ñaar kan mooy loolu am jaay joxal Diop kan mooy Sarko moom doon def naa doon bu fekkee mu wàcce bu xeexee sa kër nga gën a yooyu ñaar wuree ci bëre bëri la bëri sama ko daal Zarko ko daal bëri maa ko daal di da nga xam ci Zarko yow lu ñu xam lu Sénégalais yi xam waaw dama ko xam bu baax si bëri man pression la bëri pression billahi pression la bëri ndax lan parce que ñëwoon ban signe nga gis na ñëwoon dafa ma ñëwewul li may wax nii nag bàyyi leen xam nga njëkkoon na fa yàq pression moom combat bee passé ba daanu ko de moo daan ko ndax moo jël troisième étage ngeen bokk nii man amul fu ma jàpp salaamaaleykum mu war ma ndox su ma ko waroon ndox moom ci kaw lañ koy si ok mais nee na sa combat déclenchement yi da nga ko ñàkk donc am na yoo ci gagné mais chaque jour loolu la lay man sama combat déclenchement ñàkk ma jël 9 combat laa bëri waaw moom ñaari combat la bëri moom kay moo daan déclenchement yu bëri day jaawale moom laa suuf salaamaaleykum Salif man lay nuyu. Salif important combat bi dafa am sa carrière. Salif am na. ana yan man. ana yan. ñu gis Zarko mi na Guédiawaye. ñu gis mu nekk exemple bu am solo. yan ma ana mu. maa ngi nii. mi na Guédiawaye cay daal. cay daal. waaw. tuuti na ko daal. ñu daan ko ma daan ko waaw kon yàlla bu ko ne mii ne daanu lan la ñuy xaar sa diggante ak Zarko ma daan ko dinaa ma daan ko Sénégal man ñoo ma gën a yéene victoire confiance bi ngay dégagé ak li ngay waxee ci face à face lan la lu nga téye wala xam nga li ngay bëri yaa ko dàq bëre wala lan la dafa am moom laa adressé nga xamante ni dafa am différence beneen bi ci des lamb ji dafa soxla ñu jaay ko xam nga parce que tamit sama adversaire la sama naw la mais mënuñu fa toog chaque jour day yàgg mooy loolu te comme moom sama doom bàjjen la chaque fois dañuy jug xam nga def li ñu war a def neexal xam nga li moo tax tey comme enjeu bii nii am nii moo tax dimanche ñëpp di ñu xaar bu daara nag bu la ko interpellé lenn loo xam ne lu ñu am te yëpp tamit am benn affaire bu ñu gisee lu ñaaw nañ ko rafetal parce que tamit nit fay la dara nga war cee dugg pour man war nañ cee mën a def ambiance bu Sénégal yëpp bàyyi xel xam nga su jeexee teewul dañuy bokk ndey dañuy bokk baay parce que tey fii nii bu jeexee ñoom bu amee maanaam mii safaan lu mbëri ñun képp nag laa fu ci daal dina leen seen morom mbëri mu soxla kon ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay mais comme moom bokk ko ak ndey ak baay ba di 22 jug ni la ñuy wax leen sax. waaw Salif ñu ngi lay nuyu maa ngi lay ziar bu baax. sama première question keroog Zarko dafa ñëw signature bu dëgër ñu waxtaan moom si guddi bi mu ne moom combat bi jeex na pare moom si diggante Balla Gaye lay wax loolu lan la si tudd balaa may def. waxi kese moom dootul doon say doon waaw loolu laa ko jotee ku pare ba koy wax. ok mais li si topp mooy dañu gis sa confiance chaque jour da lay jumbal sa premier somb te ku mel ni Zarko est-ce que boo ko mayee loolu est-ce que doo la téere en erreur. dama xam ne que moom dama cee sawar sama yaram dama fóot dama fóot ci tool bi mën naa ko yow nii mën naa dugg ci bopp yi ci lopp yi jàpp ci kanam bi di rëkkal moo xam ma dëpp ko wala mu toog wala mu jaaxal dama sawar barke alxuraan man boo ma xoolee xam ne man mii ah maa ngi wax dama yàlla may waaw beneen bi balaa may quitté parce que yéen ay porte-voix te supporters yi aussi am na ñoo xam ne dañoo yëg
yéen ban message ngeen di lancé pour les supporters jour J le 22 incha allah. supporters yi nag Guédiawaye bépp maa ngi leen di woo 54 ASC Guédiawaye bi yëpp ñu ngi leen woo te combat bi man tiituma ci supporter waaw tiituma ci sama supporter gis nga gox bi li mu nekk dafay sax sax waaw kàr fu la kër ma saa ñëw na ko doon xam nga man lu mu doon mobilisé moom yàlla fekk ko ci moom baax na xam nga kii ku la ko moom moo xamal ne benn temps lay def sax waaye nag na ko ñëpp jàppale waaw di nuyu nag autorité yi nga xamante ni ñoo nekk fii sama papa Malick Gakou maa ngi koy sant bu baax Ahmed Aïdara monsieur le maire Néné Tall maa ngi koy sant Mbaye Ngom Mbaye Touré Oumar Bass Assane Massa bu bees Néné Tall Sadio Gambi Djibel Pakana Fall Dalifor maa ngi koy sant bu baax Djibel Touré mu am na promoteur Mas Dioum Mohamed Nabi Fallou univers moto ak Fallou Diagne maa ngi koy sant bu baax ak Fallou Tamba maa ngi koy sant jàpp na ci Boussa Ketchup mention spéciale la dëgg yàlla sonn na ci trop maa ngi sant nag famille Baye Alé Ndiaye yëpp di ko ñaanal yàlla ko yàlla yërëm xaaral ko àjjana fa mu nekk di nuyu famille bi ñëpp lu ko dalee ci Aziz Ndiaye Baye Ndiaye Kor Ndiak Massata ba ci xale yu ndaw yi ay promoteur maa ngi sant ñëpp Ahmed Naar Ahmed promoteur ñoom ñëpp di santaat ñi nga xamante ni ñoom laay fanaanoo ñoom laay yeewandoo booy yi bàyyi seen yite yëpp di fanaan ci kër gi di def ci coono bu nekk di sant sama famille saako yëpp da ko ci loxo maral di nuyu sama nit ñu baax Ablaye Doro maa ngi koy sant bu baax a baax tamit waaw di sant tamit Casamance di sama waajur juddoo di leen woo ñoom ñëpp Casamance Gambie Touba Tivaouane Kaolack Ndiassane Amloulaye bàyyiwuma fenn di nuyu sama sëriñ si Abdou Karim Fallou di nuyu kilifa yi di ko woo ci combat bi sëñ Ahmad maa ngi lay nuyu maa ngi koy sant baax ak waajuram bu tedd bi sëñ Mourou Kara di leen ñaanal jàmm yàgg seen kaw ak préfet bi maa ngi koy sant bu baax a baax parce que tamit lii teel ñu ko seetlu dañoo ma leen programme woon fa yàlla li ñëw di nuyu waa police bu golf gi yëpp nag parce que dem on ensemble xam nga Ablaye Pël Manal Ñaani waa Ali Mangane ñoom ñëpp maa ngi leen waa jir na tamit maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ak El Hadj wax dëgg yàlla jàpp nañ ci combat bi di nuyu ñeneen ñi nga xamante ni ñoom laay àndal di leen sant leen gërëm mooy école de Balla Gaye bi yëpp di nuyu ci olympique ak waa olympique bi yëpp wax dëgg yàlla sant naa leen gërëm mais nag maa ngi ñaan yàlla suñu combat yi nga xamante ni man sama combat moom ci kàttanu yàlla leer na yeneen i sax leer na dafay yéex a ñëw rek maa ngi ñaanal Balla Gaye di ñaanal Thiat Daouda Fall di ñaanal Youssou Ndour di ñaanal ñeneen ñi nga xamante ni combat yi dañoo bëri yan bu diis ak Garga ñoom ñëpp Gàkku 2 Bébé Guy gi Dame Junior ñaabu ndaw xam nga di ñaanal génn ak école de du ba des bi yëpp tamit sama rak aussi maa ngi koy ñaanal di ko fóore yàlla ko yàlla may ndam xam nga di leen sant leen di leen gërëm guddi na torop fan si club Balla Gaye Fallou Sakho bi Sa Thiès bi waa golf di leen sant bu baax a baax Seydou Karim nag maa ngi nuyu sama yaay di nuyu sama famille di nuyu nag waa Fouta bi yëpp ndax sama soxna nag ko dëgg yàlla fa la bàyyeekoo mais daal jërëjëf